waaw asalaamaaleykum waa Sénégal donc maa ngi nuyu kilifa diine yi kilifa aada yi di nuyu sunu président Macky Sall ak njiiti réew mi ñëpp ñi nekk ci ginnaawam bon conférence de presse bi nag point de presse sax laa ko mën a tuddee parce que conférence de presse moo mënoon na ëpp lii point de presse bi li ko waral mooy Bakane Seck et les groupes Jërë Jërë donc dañoo amoon prestation bu mag boo xam ne que ça fait ay mois ay weer yoo xam ne ñu ngi ci doon liggéey ak équipe bi ma àndal donc waa Jërë Jërë studio Jërë Jërë TV donc mu nekkoon liggéey boo xam ne liggéey bu yombul la woon quoi donc pourquoi liggéey bu yombul woon métti na parce que événementiel ñun ñëpp xam nañ li ci nekk ci préparation bi ci jëli aussi sama waa maison de disque mu jógee Allemagne ñi ki des jógee Londres donc mu nekk bés boo xam ne que le 8 janvier bi ñu doon préparé donc dañ ko doon préparé ci préparation boo xam ne que maanaam bu jéggi dayoo la donc pour won leen ñoom ñi nga xam ne que ay nit ñu weex lañ suñu dëkk ñun moom lañ am suñu dëkk moom lañ fonk donc te li may def lépp vraiment dama koy def c'est parce que Sénégal laa am Sénégal laa dëkk rawatina Kaolack gi nga xam ne fa laa juddoo yaroo fa màggee fa donc ça fait des années nag may def benn événement bu tudd la nuit de Sine Saloum donc bii moo doon 4e année bi et donc ñu dem moins de 3 jours ñu ngi woon pendant 8 jours ñu ngi woon ci répétition yi donc vraiment mu nekk benn événement bu métti woon nag trop parce que événement soo koy def te amoo sponsor maanaam amoo ñu la jàppale donc lépp dafa ñëw ci samay moyen propre moyen donc ñi nekk ci sama ginnaaw aussi tamit waa bureau bi dooleel ma Jërë Jërë studio ak Jërë Jërë TV donc je pense que ne nekk ak sama mbokk journaliste yi ñi presse bi nga xam ne que tout le temps dama naan mention spéciale presse bi parce que presse lépp lu am ñoo fay jiitu ñoo fay mujj donc kon mention spéciale ci presse bi donc moo taxoon ma ne naa woote tey waxtaan ak askan wi donc tey le jeudi normalement suba moo doon événement bi donc événement hôtel Onomo table 1 million ak 500 000 donc dem nañ ba benn moment boo xam ne franchement parler suñu njiiti réew di président Macky Sall wax na annulé lépp fekkoon ne que sori woon nañ trop ci jaayam suñuy table donc comme nag moom mooy njiiti réew mi te nit ku ci nekk sa dëkk nga am donc damay respecter man choix boobu en tant que doomu sénégalais donc te xam ne que li may def nii donc dama ko doon def pour sama réew donc suñu demee ba benn njiitu réew mi nag génn wax donc amuñu lu dul suivre ko donc annulé aussi tamit li ñu waroon a def xamuma nag ndax temps bi dinañu ko mayaat par rapport que ñi nga xam ne que dama leen fee indi par rapport restauration yi lekk yi dëkkuwaay yi donc conditions yi donc métti na trop donc looloo taxoon ma ne naa woote sérieusement tey ji wax ak askan wi ne lii moo tax ñu annulé ko donc voilà. Vous avez des questions? D'accord. nuyu naa la Papa. di jaajëfal ñi nga xam ne ñoo di ses invités yi nga xam ne ñoo jógee partout daal di ñëw jàppale si la pour ngeen daal di def événement bi nga xam ne le 8 la woon à l'hôtel Onomo. actuellement ci sa biir wax nga ko nee nga yàgg ngeen di ko waajal. c'est-à-dire que fonds yu bëri def ngeen ko ci. tey jii ngeen jékki-jékki annulé ko ndax annulation bi aussi du seen coobarewu njiitu réew mi la. ban kii économique la mën a indil pertement bu metti la wala fonds yi nga xam ne yow yaa ko fay woon. partenaires yi après dañ la koy remboursé nan ngay demee exactement chez Jërë Jërë production. waaw pertement bu métti la Nabou pertement bu métti la parce que loo préparé ay pendant des mois. donc lu jëm ci ay affiches ay maanaam banderole yi lu mel ni bâche yi lu mel ni affiches yi xam nga lu mel ni billets yi donc lépp répétition yi donc pendant plus de 11 musiciens staff bi ñëwagul donc loolu lu métti la donc rawatina ngay def lu mel noonu amoo sponsor amoo dara donc dama koy def c'est parce que dama gëm fi ma dëkk donc très sérieusement ça fait moo tax ma ne ça fait 4 ans maa ngi koy def. donc du kenn ku ma ci mës a jàppale du nguur du dara nag très sérieusement il faut être clair
donc damay bind comme ni samay moromu artistes yi di bindee donc Bakane je pense que ne que bon yàlla dañuy dee ci taalibe ah mais li ma liggéey ci Sénégal aussi tamit dafa nekk loo xam ne que donc dama am taalibe rek ak dal mais maanaam depuis 95 am naa sensu di Baaba Maal yóbbu ma partout ci monde bi may jouer ay Wembley di def fu ne ma dugg jouer fa donc rafet na aussi tamit comme ni ñuy jàppalee artistes yi nekk ci doomu réew mi donc di def maanaam seeni événement rafet na suñu bindee ñun gouvernement war nañ ñoo mën a jàppale parce que toujours dañuy dem ak suñuy propre moyen dañuy bind jaar fi gars yëpp di jaar xawma ndax moom jot na ko wala jotu ko mais à chaque fois dinañ bind 3 mois avant wala 4 mois avant donc c'est pas nag pourquoi parce que loolu tax parce que gëm-gëm la ñu am le fait que moo tax ñu jël événement bi di ko tuddee toujours la nuit des Sine Saloum mais cette fois-ci sama producteur tombé mu jóge woon Berlin ñëw donc vraiment ak sama équipe bi nga xam ne ñu ngi jógee Londres xam nga donc ñëpp ñëw financièrement métti na kenn jàpp ci très sérieusement il y a benn doomu aadama boo xam ne que am na sama ñaari frères yu dëkk Kaolack bugguñu ma tudd seen tur donc duñu ay politiciens duñ dara dañuy xooslu rek am koo xam ne que sëñ Mountakha Gueye mu soxna Bali donc moom daf ma woo vraiment ci ñi njëkk a def seen participation te bëggul sax ku ko wax moom ci la bokk mais par rapport que ñun dañoo bokk ci réew mi dëkk ci réew mi donc jël ay millions lu mel ni jërë studio jërë TV mais yéen ñëw ngeen fii donc te je pense que ne waru ñoo mën a naxante donc dama ko def ak samay propre moyen li may wax tout le temps du lu ma associé du lu ma leb banque du lu ma defar kenn samay propre moyen la man ma def ko pour gëm samay réew jël ay doomu aadama ñoo xam ne que samay naataangoo lañ samay mbokk lañ ñëw fi aussi yaakaar di liggéey ci société bi je pense que ne que loolu aussi tamit baax na pour ñu leeral ko Sénégalais. Quelle est la solution parce que déjà ci sa biir wax ne nga presque plus de la moitié wu ticket yi jaayoon ngeen ko. donc solution bi lan la da ngeen di rembourser ñi nga xam ne jotoon nañuy jënd li nga xam ne moo di ticket yi ou alors da ngeen di bàyyi ñu téye seeni billet ñu bàyyi ba jëmmi jamono ngeen joxante leen rendez-vous bu ñëwee ticket yooyu mu dugal leen. waaw bon je pense que ne que question boobu bon dama am nu may doxee ci dëkk bi man ci dëkk bi laa dëkk Sénégal. bien vrai que ne que bii table yi ñu jotoon a jaay jot nañoo utiliser xaalis bi mais quand même comme ci dëkk bi laa dëkk vraiment kenn du ma ci gën a gore képp koo xam ne que jaayoon naa la table donc dinaa jël sama xaalis rembourser la sa xaalis pour sàmm sama image donc loolu moom côté boobu awma ci benn loo xam ne que lu may ba pare que ñi ñëw aussi tamit man maa leen déplacé. man maa jënd seen i billets man maa def seen lépp seen restaurant xam nga il faut affaire yi mu nekk loo xam ne lu la parce que nit pour mu ñemale aussi il faut nga won ko lenn loo xam ne que maanaam parce que ñun xam nga souvent dañoo am habitude diw mu ngeeg ay tubaab et tout wala yu demee noonu ñu yaakaar ne ñoom ñu ngi ñuy jox donc du ñoom ñoo ñuy jox cette fois-ci man maa génne sama budget pour def projet bi donc yàgg na comme ni ma ko doon defee sans ñoom donc laa nii fu mu nekk nii donc voilà affaire yi métti na trop très sérieusement voilà. d'accord bu ñu jógee foofu da nga ne Saloum nga ko tuddee. la nuit di Sine Saloum. Sine Saloum. oui. ana Mariama Sarr dans tout ça ana autorité Kaolack ana ñi dëkk Kaolack. waaw mais ñi dëkk Kaolack xam nga man mooy li may wax tout le temps mon frère man amul kenn ku dëkk Kaolack ku ma jàppale. te si quelqu'un boo xam ne que si c'est 100 albums la 95 yi Sénégal fii man maa koy def tey nag jot nañu wax ko quoi koo may limal rek sama loxo mu ngi ci sa biir album donc peut-être que loolu baaxu yàlla la donc du c'est pas que ñun ñoo ko dàq ñi koy def métier mi mais quand même pourquoi gars yi di la choisir loolu liggéey la n'est-ce pas donc amul kenn ku ci jàpp projet bi tout le temps amul kenn mënu ne à part vraiment mention spéciale TFM publicité yi dañ ciy jàpp te yàlla tax heure bu may def événement bi dinañ def presque 1 mois de publicité boo xam ne que duñ ma teg benn ku dee rek ak sa bàmmeel vraiment te amul benn télé buñ dul bind ak sama équipe ñëpp la ñuy bind temps normal comme ni ñuy bindee TFM comme ni ñu mais pour gars yi répondre la sax problème la donc je pense que ay nit suñuy ànd nañu ànd ci dëgg rek te yàlla tax donc wax tamit dëgg tax xam na ne que yàlla rek ay buur ñun ñëpp ci yàlla lañ jëm donc voilà
dem bind naa samay naataango am na sumay frères yoo xam ne Kaolack ñoom ñoo juddoondoor yarondoor heure moo koy def Kaolack dañuy dem toog di rang ku mel ni Assane Diop ku mel ni Ousmane Ndour ku mel ni Ibou Bambara donc ñoo xam ne que ñoom ñooy ñëw di ranger les saisies di def lu ne donc je pense que ne que baakanu Kaolack la c'est pas baakan boo xam ne que pour politique wala lenn et tout dafa am lu ma doon ñaan suñu borom donc pour def ko maanaam li ma doon ñaan suñu borom pour def ko mooy ci sama réew fi ma dëkk Sénégal rawatina Kaolack donc koñ bi ma dëkk dafa néew doole loolu moom moo waral la nuit du Sine Saloum da ngay gis ku dëkk ko woon nga nekk jigéen ëmb wala ku dëkk ndar gu ndaw da ngay am problème mu sax passe pour dem hôpital maanaam balaa ngaa àgg hôpital sunu borom mën na la loolu moo indi idée bi donc ba nga xam ne que ñun li ñu doon def ci la nuit du Sine Saloum dañ ko tegoon ci base yu leer yoo xam ne que luñ ci gagné rek xalaatoon nañ pour def benn hôpital wala dispensaire bu ndaw sax fi ñu dëkk côté Këwoon ndar gu ndaw bu jàpp Mbérina Mbaba Mbérina xam nga loolu moo doon sunu parce que mais su dee ñun la donc même su dee somme bi la mën nañ ko santé sunu borom rawatina ma ànd ak suma grand frère mu ngi nii Ablaye Seck donc direction des bourses la nekkoon moom projet bi depuis ma commencé ko mook sama manager Omar Sow xam nga donc ñoom depuis ñu le début ñoom comprendre nañ ci côté studio bi côté Jërëjërë TV côté maanaam li ñu doon def Kaolack ñoom xamoon nañ ko ba ci ñoom Sofia ñoom Paate su ma limee juum xam nga donc gars yi comprendre nañ I just try to explain to the guys exactly about the project we have it when we do the album Jërëjërë album and this project is very important for me from the concert for tomorrow of course we lost big money to do it. This is not easy, but I just follow the God because when you God is trying to do something, you know, I have to give God the power, then to respect everybody in Senegal, to respect the president. If you president they say something, I have to cancel. That's why I try to explain to exactly the people they come, but we do the practice. You know, like 1 week, whatever, something like that. And to do recording, it's not easy, but we lost many money. Nobody is helping me. I take all the money from my pocket. That's why I try to explain to the guys. But if you have something to explain to the guys, too. Waaw Onomo Hotel dañoo demoon comme ni gars yëpp di def donc fay dem pour dîner bi donc waxtaan nañ war a fay ay millions yu bari donc pour lekk bi parce que lekk moom balaa nga koo def même soo d'accord rek nit ci ay millions di nga calculer di nga génne benn avance nga teg fa donc def affaire yi daal métti na très sérieusement. mais bu fekkee ne couvre-feu bi c'est pour 15 jours. ouais. te yow déplacé nga sa producteur. 12 jours. 12 jours. le 17. non 12 jours la ñu wax. waaw. comme déplacé nga sa producteur est-ce que pare nga pour defaat ko. ci biir waaw non dafay dépendre ci moyens yi parce que j'ai pas de moyens pour ma téye leen fi pendant ñaata parce que affaire yi métti na. donc soo fi naree toog xaar 12 jours ñu ne waat su 12 jours yi jotee ñu ne la ban jour lañ koy bàyyi. donc loolu yëpp c'est tout à xam nga samay nawle lañ te bëgg naa conditions yi may nekk man su ma tukkee ñoom ñu nekk bu ko gën ma teg leen ci conditions yu bien donc comme ni ñu fi nekkee ak ñun donc le reste nag après may tàllal aussi tamit président comme moom mooy sunu njiit te lépp ci moom la jógee donc man doomu Saloum Kaolack entre Sine ak Saloum donc maa ngi lay tàllal sama loxo nga jàppale ma parce que yow yaa dogal lii yow yaa tax lii am donc je pense que ne que dañ lay delloo cër bi ak respect bi donc di la wax ne la que vraiment donc bëgg nañ nga jàpp ci mbir mi quoi. donc nekkuñ fi nag pour polémiquer parce que gënuñu ñi annulé ñëpp parce que su ma wax du ma sóor kese sama bopp damay sóor aussi ñeneen ñi nga xam ne que tamit amoon nañ leneen et tout donc annulé mais comme ñii sumay nawle lañ ñu jógee ci réew mu sori donc ñëw fii maa ngi tàllal loxo yi aussi tamit autorités yi ñu jàpp ci quoi. if you have something to explain to you. Bon, mu bëgg naa la ñaari question concernant li nga xam ni mooy dîner de gala bi. dëkk bi laa dëkk man dama nekk nit boo xam ne référence la ci famille bi ma bokk référence la ci culture bi nga xam ne que ci laa bokk muy askan wi ngéwél c'est pas que man le 8 laa waroon jouer mais avant le 8 am na ñu jouer man li ma doon def li ma def nii peut-être que mën na nekk ci at bi benn yoon mais ana ñi doon jouer après
donc bari na ñu fi joué ñoo xam ne que ñu ngi ñun ñëpp ay sénégalais lañ ñu ngi ci teg suñu bët donc dama ko teg ci base yu leer dox aussi tamit fi ñëpp di jaar pour am autorisation yu normal pour respecter d'abord samay kilifa yi nekk ci dëkk bi respecter sama président respecter aussi askan wi. looloo tax bon li ñu doon def nii ñu ngi doon xalaat suñ ko doon def Kaolack ñu ngi doon xalaat benn 5000 personnes mais suñ demee ba jël benn soirée de gala boo xam ne dañ ne duñ dépasser benn 200-250 personnes c'est pas que pour dañuy ut xaalis moo tax muy def ko ñu def ko. donc dañuy bu jëloon nañ nag mesure de barrière yëpp comme ni ko gars yëpp di defee parce que ñoom fi ñu dëkk xam nañ lan mooy feebar bi man nangu ko parce que ku demoon Allemagne dem naa fi Allemagne pour 10 jours mais nekk naa fa ay 5 mois mu métti donc kon xam naa exactement lan mooy feebar bi du dëgg mais quand même comme dama ñëw suma réew gis ni mu demee samay nawle samay mbokk artistes ñëpp a ngi joué donc dama doon jël mesure de barrière yi moo tax ñu ne fu waroon a def 1000 personnes dinañ fexe mu nekk 200 personnes donc je pense que ne ko mënuma def loo xam ne lu ma tey la parce que am na ñoo xam ne que ñu ngi doon yëngu plus que 200 personnes du ma tudd tur parce que ñun ñëpp ay nit lañ te ñu ay bët lañ yor aussi gis nañ li fi ne donc mënuma am sama dëkk di ko foyee di ko caaxaanee wala may def yëfu maa tey je suis très éduqué yar nañ ma xam naa naka la àdduna di demee donc dama waroon a def lenn yàgg naa koo def donc ñoom aussi tamit pour ñu ñëw fii dafa am lu ñu war a apporter Sénégal c'est pas que bàkk na parce que tey jii li may def nii kenn ku ci nekk war nga mën a am bàjjen wala doomu nijaay wala jarbaat wala kenn bu nekk Kaolack ñoom possibilité bi ñu am ñoom fa ñu dëkk donc tey la may def Kaolack su taxawee moo xam dispensaire la moo xam leneen du sama waa kër wala lenn ci jariñu askan wi ñoo ci jariñu donc loolu moom mooy sama taxawaay ci Sénégal man. tey bi nag am nga yaakaar. am naa yaakaar. maanaam autorité yi message bi nga lancé ñu ñëw jàppale. waaw non c'est-à-dire que xam nga nit moom jàppale du force parce que tey jii xaaruma kenn pour def su ma doon xaar kenn pour def dama gëm li ma gëm donc am vision bu ma war a dem donc aussi nekk quelqu'un boo xam ne waxuma Sénégal man àdduna bi dañ may xaar parce que musique pour fii pour man fii lu tuuti la mais Bakane mu ngi def ay des grands festivals yoo xam ne ci àdduna bi lépp dañ ko booleeg dal. muy Japon muy fu mu mënti nekk ci àdduna muy xam nga mais lépp nag yàlla moo ñu bindee ñun ay taalibe lañ te taalibe soo ko nekkee taalibe soxlawuma biir wi man dama bëgg a montrer gars yi fi Bakane toll ak fi mu bëgg a dem. donc looloo waral tey jii nit ñu weex ñi di jógee ay réew ak réew di ñëw fii di ma fekk si te ku ci ñëw du ma basé wu ci li nga am damay basé wu ci li ma am di la teral mu tuuti mu néew. donc voilà loolu moo waraloon projet bi quoi. financièrement boobu ba léegi ñu ngi wax perte du amul perte ak nangam financièrement exactement est-ce que mën nga wax ban somme nga def ci diine bi exactement à peu près. non à peu près moom suñu waxee dëgg rek te yàlla tax. te pareeguñu woon dépassé nañ 10 millions. 10 millions d'accord. à peu près suñu xoolee ci waxuma la sax leneen ni dama à peu près rek de. dépassé nañ loolu quoi. parce que àdduna soo ci nekkee aussi tamit. gëm-gëm ngay demee. du dëgg. tey jii gëm-gëm bi ñuy demee ba tey la jeudi suba la lu mel ni vendredi suba la ñu waroon a am le 8. donc je pense que ne que loolu moom amuñ ci dara nag loo xam ne que lu ñuy métti la parce que lebuñu ko. donc lebuñu ko donc ñu ngi koy teg fi ñu war a teg ànd ak sama grand frère Ablaye Seck ànd ak Omar sama manager. ñi nekk ci équipe bi yëpp ñoom Sophia ñoom Pathé. xam nga ñoom vraiment samay rakk donc voilà quoi. If you wanna, yeah, if I have one thing to say. Yes. It's finished now. My name is Aaron Ottignon. Je suis Nouveau-Zélandaise. J'habite à Berlin, Allemand. Je produce pour beaucoup d'artistes de l'Europe, United States. Mon français is not très bien. Can you speak English? But in English, yeah. So I'm really, really happy to be here, and Bakane invited me for this special gala. It was a big opportunity to take this project up to the next level. But the main one thing I want to say is that the president's decision to make this special move to lock and make the curfew is the best thing to do right now. Because if we want to have the opportunity to perform this year, we have to lock down. And in my country, in New Zealand, the Prime Minister, Jacinda Ardern, at the beginning of 2020, she
locked the country, the whole country. And right now they are making big festivals, music is everywhere, people are at the beach. Life is good in New Zealand, even though the borders are closed, but they made this lockdown. They made it very serious from the beginning. So now's an opportunity for Senegal to you know, even though it's a big population and it's hard to realize that there's a thing called COVID, but it's there, and if we want to save the lives of the older generation, and we must lock down. And if we're going to do this concert, we must lock down. And I think the biggest thing we will do now is we write music, create compositions, produce new music, and it will be reflective of now, you know? Yeah. I think we'll pour our emotions, our difficulties, our struggles into the music, and hopefully it will bring, you know, a new story and new hope, and we overcome the challenge for the future. Samuel Dubois. So Dubois, yeah, French name, but I'm originally, like, my grandparents are from the Caribbean, and that's where the instrument which I play, the steel drum, is from the Caribbean. I've been working with Aaron for about maybe 15, 16 years, a long time, you know? Yeah. We've toured many places, done many projects, so I was very excited for this project, you know? I've never been to Senegal. It's a beautiful country. So far, I've really loved it. Like Aaron said, the lockdown is important. It's very disappointing that we can't do the show, but where there's a will, there's a way. So even though there's not a show, we're gonna be playing, we're gonna be making music. Hopefully, we're gonna do something online where people could watch maybe on YouTube or on Instagram, and still basically put something out. Because where there's a will, there's a way, and we all have will. Yeah. Especially this man, he has lots of will. Okay. Bakkan dañu gis ne guddi gi yaa ko tuddee nuit di Sine Saloum te sànq sa ca biir wax da nga ni gisuloo benn autorité Kaolack boo xam ne taxaw na jàpp ci mbir bi te Kaolack bu ndee xool ci wàllu autorité mën nañu ñëw ko ëpp ci réew mi Diène Farba Sarr, Ousmane Noël Dieng, Mariama Sarr, Mohamed Ndiaye Rahma et tant d'autres ak Bakkan li muy représenté nga xam ne tey patrimoine la wala monument la culturellement biir Kaolack rawatina la région du Sine et du Saloum. waaw Bour question boobu moom question bu ma neex la la première fois bi ñu defee la nuit di Sine Saloum sama rek Ousmane Noël Dieng ñëw na jënd ay billets jox ko askan wi ndax nit doo suul jëf. Deuxième fois bi biñ koy defee madame le maire de Kaolack Mariama Sarr ñëw na jënd ay billets mais xam nga événement ay billets yoru ko ñëw nañ jënd ay billets très sérieusement te moom madame le maire pare na def partenariat ak Jërëjërë studio ak Jërëjërë TV donc biñ mujjee gisante mais xam nga événement loolu yoru ko. événement soo xoolee orchestre yi ñëw nga xool sonorisation nga xool aussi pour man nit soo koy jàppale il faut nga teel a jóg. je pense que loolu c'est important. waaw donc parce que ñun ñu ngi def loo xam ne que maanaam financièrement yéen a ma gën a xam ne ci événementiel parce que yéen ñëpp mënuñoo naxante. parce que yéen ñëpp ci loolu ngeen dëkk. mais nag dañoo gëm Kaolack dañoo bëgg Kaolack parce que Kaolack laa dëkk fa laa juddoo fa laa màggee fa laa yaroo ndax suñu baay Alaaji Ali Guèye Seck ak sama baay Yémmu Góor Seck Alaaji Maser Mbaye Alaaji Ibba Samb ak ñi fa wër Omar Thiam culture Kaolack la fekk baax xam nga Kaolack dafa am lenn loo xam ne ci ngoyaan ak ci leneen ak Siin ak Saalum dafa nekk loo xam ne que il faut gars yi jox ñu suñu gëdd te Buur jot na aussi ñun gars yi nañ ñu dimbale il faut pas que ñu raay ko dañuy jël ay kër ay millions yu dul jeex di ko may les artistes ñi nekk Dakar ñun jàppalewuñ ñu parce que il faut qu'on se dise la vérité ñun dañoo war a jàppale dañoo def ci réew mi loo xam ne kenn dootu ko dindi waaw ñun luy génn album ak luy génn sunu loxo da ciy ne rawatina man si c'est 100 album la 90 yi maa koy def dama dul bokk nag ci vidéo parce que li ñuy gis ci vidéo clip peut-être que loolu la ñuy yaakaar loolu la mais mën naa tëgg album te du ma bokk ci vidéo ñuy xool kenn kuy tëgg sabar ñu teg ko ci kaw télé bi mu teg ne def vidéo bi
donc mais ñun dañoo bokk ci réew mi dañoo dëkk ci réew mi amuñu droit nag def erreur duñu tux cigarette duñu naan sàngara am nañ fulla am nañ fayda te fi ñu xam nañ suñu bopp xam nañ askan wi ñu juddoo ban askan la donc je pense que ne que jàppale aussi tamit de force que nit peut-être li nga sentir rek ngay mën a def donc maa ngi tàllalaat loxo aussi tamit askan wi Kaolack askan wi sama waxu démb rek mooy sama waxu tey projet bii li ko waral loolu la parce que man su dee man ak man la mën naa toog sama ruq sant yàlla ut sama soom bi sax di ko naan mais askan wi Kaolack daf maa ñor trop li des ci sama carrière. ministre de la culture dans tout ça. ministre de la culture ba léegi événement bii ñuy def nii bi waroon am suba moom laa doon sargal dama njëkkee ci Farba Ngom parce que xar mi ma njëkk a jëndal sama yaay maa ngi ko àndoon ak Baaba Maal dem Fouta temps yi may jàppale Baaba Maal di dagale ay 2000 francs 2500 mais dëkk ba mu dëkk bi ma fa Baaba Maal yóbboo fa laa njëkkee jëndal sama yaay xaru tabaski ba léegi yàlla di ma ko mën loo ministre de la culture aussi pourquoi dem nañ fa ñoom ñëpp amul ku ñu seetiwut mais boobu ba léegi kenn recevoir ñu kenn waxul lenn kenn waxuñu dara mais dañuy toog rek xool na ne xam na ne que ñoom seen choix la mais du tere aussi ñun li ñu war a def donc ñu ngi koy def donc de toute façon ce qui est important suñuy kilifa lañ dañuy nekk ci seen gannaaw par respect et di leen tàllal loxo suñ ci jàppee baax na suñ ci jàpp tamit ñu xam ne que seen xel foofu la toll. culturellement parlant. waaw tey Bakane ci lancé bi mu taxaw. waaw ak li muy wuti bitim réew culturellement di ko indi. Alaaji Ndiaye Rose rek la ñu gisoon. mu amoon potentialité boobu daan ko def. tey Bakane taxaw ci lancé boobu mën nañu gëm wala ñu jàpp ni que formellement Diouf Wagane est l'héritier incontestable de Alaaji Ndiaye Rose. non mais incha allahu rabi sama papa ju baax jooju yàlla na ko yàlla xaree àjjana mais man samay bët raw na loolu. samay bët lépp dama ko teg ci taalibe buur sama yaay 25 kilos la doon sóor sama biir kër baay par jour te sama baay amuloon salaire dañoo amoon benn nënd mu tudd dégg daw lañ doon wooyee añ nga dégg nënd mu tudd dégg daw lañ doon wooyee lekk Alaaji Liggéey Seck sama baay dafa tëgg bañ may ko nit donc peut-être que nag xam nga àdduna day dem ba benn moment boo xam ne gars yi dañuy gëm rek biir wi lu amul biir wi rek pour ñun bokkoo mais li man suñu famille lan moo fi génn te bokkuñ tëgguñ ko donc kon am na lu ñu représenté ci mais Sénégal ñoo bëgg il faut nga nekk gars yi tiim la nga naan lii laa xam nga donc c'est le Sénégal mais quand même nit ku ci nekk li mu liggéey ci réew mais nañ ko nangul. gérer après lu toll nii malgré tous ces millions investis. jëlee say gan ku ci réew. ñu ñëw def ay réservation avion dem ñëw xaalis bu toll noonu te festival bi wala boog amagul. ak li nga bëgg woon Sénégal yi amagul comment Bakane fera pour gérer tout ça. mais buur mënuñu ko sax sonn nañ très sérieusement dañoo gëm suñu réew rek ak bañ a tàllal loxo ak bañ ku ñu rejeté mais mënatuñu sérieusement parce que ñii samay nawle lañ xam nañ maay kan ñoom xam nañ sama talent moo tax ñu jógee seeni réew ñëw fi man aussi man nangul leen ñoom li ñu mën donc je pense que ne que affaire bi metti na ñi ñu war a jàppale nañ ñu jàppale man kenn musuma dégg ma ne nañu kenn musuma dégg ci ay nañ ñu jàppale parce que toujours rek damay dem ak sama xol parce que rus naa sax ñëw ci yow buur géwél wax la leen nga rejeté ma donc je pense que ne que lépp dañ koy def ci dal ak yar ak teggin donc di tàllal suñu njiiti réew président donc di ko wax ne que li am ni moom la. C'est le protecteur des arts et des lettres. oui. Ana Macky Sall le président. te doon na ñun 3 milliards tout ça waaw. waaw non moom laay wax nii xam nga buur gars yi dañuy wax léeg-léeg ñu ne président dama nekk Allemagne ñu naan président jox nañ ñu ay milliards. ma ñibbisi dem BCA billaay barki Serigne Touba rek laa yaakaar bi ñu génnee 126 000 francs joxe ko fayul sax samay bonu kër. falaa gis ñu ay musiciens yoo xam ne que gënuma leen ci ndey gënuma leen ci baay du ma tudd sax tur fan ma ko joxee laa ko defee àddiyee Serigne Touba parce que xam naa ne que métti na mais buur 126 000 francs lu mu ñu mënal
nañ waxante dëgg on se dit la vérité. mais doon nañu 3 milliards. non 3 milliards yaa dégg 3 milliards 2 milliards 500 la ñu wax. donc 2 milliards 500 te lañ joxee woon moo ko ëpp. mais suñu la joxee 126 000 francs. donc kon keneen ku nekk ñaata ngay am. 65 ah donc man pour man là c'est pas important. parce que nit ku ci nekk li ngay liggéey rek ci nga mën a teral sa bopp. li am solo mooy ñun ay liggéeykat lañ. donc mënuñoo xëccoo ak sunu njiiti réew ndax mooy sunu kilifa. yàlla moom la fi teg ah donc ki fi yàlla teg da ngay ànd ak moom donc dama koy wax man juste par rapport que ci projet bi ma taxawal métti na donc kon moom moins de 3 jours moom moo génn def déclaration damay respecter moom kilifa gi ko yàlla jox ak li nga xam ne que réew mi ñoo ko bokk di ko tàllal loxo yi di ko wax ne ko mu jàppale ma ndax am naa ay gan yu fi ne te ça fait on a financé beaucoup d'argent ci projet bi pour mu nekk. What is the name of this instrument? This is called a steel drum. A steel drum. Okay, that's good. Or a steel pan. Okay. Yeah.